Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. ok tey nag leçon bu am solo lañu am boo xam ne dafay link ak bi weesu woon ci kaw yenn activité yoo xamante ni mën nañ ko def ci bis bi tamit mu nekk nag comme kill two birds in one stone maanaam rey ñaari picc ci benn xeer. texte bi ci boppam dinañ ci xamee yenn vocabulaire yu bari yu aju ci wàllu maanaam body parts yi nga xam ne moo nekk ci jëmi doomu aadama benn bi mooy leçon bu am solo la boo xamante ne tim activité yu bari yu ñuy def ci bis bi rawatina ci suba gi donc dinañ ko ci gisaale nga bàyyi xel bu baax ci loolu. ok ñu tàmbali. Every day I start my morning by washing my head and face. Little, every day, I start my morning by washing my head and face. Every day mooy saa su nekk bët bu set daal man I start my morning damay tàmbalee sama xëy gi sama suba teel gi daal bu ma yeewoo bokk na ci li may njëkk def mooy by washing my head mooy ci raxas sama bopp. and my face ak sama cëlmaay head mooy bopp face mooy xarkanam mooy cëlmaay. I brush my hair to make it look neat. I brush my hair to make it look neat. I brush my hair mooy damay brosse ba léegi damay raxas sama karaw gi dama koy brosse dama koy raxas. lu tax ma koy def mooy to make it look neat mooy to make it look nice mooy ma def ko mu nekk lu rafet bu ma ne la you look nice mooy ku rafet nga bu dee góor you look handsome ba léegi bu mooy rafet nga bu dee góor you look beautiful bu dee yow rafet nga bu dee jigéen nekk noonu you look pretty bu dee jigéen mën nañ ko wax rafet nga neat mooy nice wala mooy beautiful. I brush my hair to make it look neat. When I wake up, I open my eyes and look around. When I wake up, I open my eyes and look around. When I wake up, mooy suma yeewoo. I open my eyes damay ubbi samay bët. Open mooy ubbi fii nag danga naan damay xulli damay xool samay bët. And look around xool li nga xam ne moo ma wër. And mooy ak. Look around mooy xool li la wër maanaam around mooy li ma wër fii nag around lu ma wër lay tekki ci contexte bi mën nañ ko gis ci yeneen nag mu am leneen loo xamante ni lay tekki. When I wake up mooy ci jamono bu ma yeewoo daal man bokk na ci ma njëkk def mooy I open my eyes and look around damay xulli samay bët xool li ma wër nga gis foofu eyes mooy bët. I use my nose to smell the fresh air. I use my nose to smell the fresh air. I use my nose mooy damay jëfandikoo sama bakkan ngir lan to smell mooy xeeñtu the fresh air mooy xeeñtu air bu neex bi nga xam ne mooy am ci subatel gi. I use mooy damay jëfandikoo I use my phone damay jëfandikoo sama téléphone. Can I use your phone ndax mën naa jëfandikoo sa téléphone. Nose mooy bakkan air mooy air bi. I brush my teeth and rinse my mouth to keep it clean. I brush my teeth and rinse my mouth to keep it clean. Liratal I brush my teeth and rinse my mouth to keep it clean. ba léegi I brush my teeth mooy damay brosse damay raxas samay bëñ gis nga mooy bëñ teeth and rinse mooy leendi selendi my mouth ma leendi sama gémmiñ bu ma borosoo ba pare ma leendi sama gémmiñ to keep it clean ngir ma mën koo bàyyi ma mën koo garder noonu mu set. keep nag mooy garder fii nag maanaam ma mën koo bàyyi mu set rek lay tekki comme contexte bi. I brush my teeth and rinse my mouth
to keep it clean. Teeth mooy ay bëñ, mouth mooy gémmiñ. After breakfast, I listen to music with my ears. After breakfast, I listen to music with my ears. After breakfast mooy gannaaw ndékki li gannaaw bu ma ndékkee ba pare. I listen to music with my ears. Damay déglu music ak samay nopp. Li ñu jublu fii mooy nopp. Man nga wax I listen to Quran, with my ears. I listen to mooy damay déglu. Breakfast mooy ndékkee, ears mooy ay nopp. I put on scarf around my neck if it's cold outside. I put on mooy damay sol. I put nag mooy damay teg. I put on a scarf mooy damay sol kaala. léegi nag ci ban côté round gisoon nañ ko ci li jiitu woon mooy look around. Fii nag gis nga round my neck ba léegi mooy wër sama doq gi. Scarf mooy kaala, neck mooy doq. bu ma yeewoo daal damay jël sama kaala gi ma def ko sama dox gi. waaye nag day fekk if it's cold outside bu dee dafa sedd ci biti. baatu cold mooy tekki lu sedd, outside mooy tekki ci biti ni ñu mën a amee inside muy tekki ci biir ci anglais. I carry my backpack on my shoulders when I go to school. I carry my backpack on my shoulders when I go to school. I carry my backpack on my shoulders when I go to school. damay yenu sama sac gi may demee école ci samay njogari ci samay mbagg. kon backpack mooy sac ci boppam, shoulders mooy ay mbagg. ci jamono ban when I go to school bu may dem école daal loolu lay def, damay jël sama sac ma gàcc ko ci samay mbagg. kon am nañu shoulders am backpack. carry nag mooy yenu. bu dee da nga gis nag ñu bind carry on mooy continuer comme carry on. I use my arms to lift my bag and my hands to open the door. I use ba léegi mooy damay jëfandikoo. I use my arms damay jëfandikoo samay loxo mooy li ko daggee ci tikki njar bi ba ci cooncu bi. To lift mooy yëkkati ci anamu yëkkati bag wala yëkkati ay kees, loolu mooy lift, to lift up. I use my arms to lift my bag and my hands mooy li daggee ci tikki njar bi ba ci baaraam yi, loolu mooy hands. To open the door maanaam I use my hands to open the door damay jëfandikoo samay loxo fi nga xam ne la baaraam yi tollu ngir mën a ubbi buntu bi tamit. I use mooy damay jëfandikoo. In class, I write with my right arm and use my fingers to hold the pen. In class, I write with my right arm and use my fingers to hold the pen. In class ci classe daal bu dee dama dem pour jàng nii daal lay def mooy I write damay bind. bu may bind nag I write with my right arm sama loxo ndeyjoor lay bindee. right arm mooy loxo ndeyjoor. and teg ci use jëfandikoo my fingers samay baaraami loxo to hold the pen ngir mën a ngëb big bi. bàyyi xel bu baax ci leçon wi nga mën a am anam yu bari yuñ leen di mën a jëfandikoo ci anglais. kon arm mooy loxo bi ci boppam, fingers lañuy soxla fi mooy ay baaraam. when it's time for lunch, I eat to fill my stomach. When it's time for lunch, I eat to fill my stomach. mooy ci jamonoy añ damay lekk ngir mën a sol sama biir bi. when it's time for lunch mooy ci jamonoy bu añ jotee man I eat damay lekk to fill ngir sol. fill mooy sol bu dee FILL. fill nag mooy sentir bu dee FEEL muy sentir. bii nag mooy sol. damay lekk ngir sol sama biir bi. stomach mooy biir. After school, I ran with my legs
in the park. After school. After school gisoon nañ ci ginnaaw after breakfast. Fii nag after school lañu am. I ran with my legs in the park. After school mooy gannaaw école bu ma wàccee école daal I ran damay daw with my legs ak samay yeel mooy li ñuy jëfandikoo ngir daw in the park ci park bi. In the playground. In the street ci mbedd mi. After school mooy gannaaw école I ran with my legs in the park damay daw jëfandikoo nag samay legs ci park bi. I cross my legs when I sit on the bench. I cross my legs mooy damay dajale samay tànk when I sit bu ma toogee on the bench ci table yi muy ci banc yi lu muy bench. I cross my legs cross na mooy tekki comme bu ñu tekk cross mooy nga jàdd nga jéggi tekki cross continuer wala nga jéggi fii nag cross bi day tekk leem mbir. I cross my legs when I sit on the bench mooy damay cross samay leg samay tànk samay yeel kon legs ba léegi mooy ay yeel comme niñ ko gisee woon ci exemple bu jiitu maanaam I use my legs to run in the park after school. I wear shoes on my feet to protect them. I wear shoes on my feet to protect them. I wear mooy damay sol. I wear shoes damay sol ay dàll on my feet ci samay tànk to protect them ngir ma mën leen a protéger ngir ma mën leen a aar ba bu ñu am benn gaañu gaañu. I wear to wear mooy sol shoes mooy ay dàll on my feet feet mooy ndëggu mooy fi nga xamante ni lañuy dëgg bu ñuy dox. I wiggle my toes in the sun when I go to the beach. I wiggle my toes in the sun when I go to the beach. Wiggle mooy di sampu di sempi donc di jam sa baaraam yi ci biir salañ bi ci biir suuf si noonu lay def bu ma demee ci beach bi su ma demee ci place bi su ma demee ci ndox mi su ma demee ci géej gi. I wiggle my toes mooy baaraam mi tànk toes mooy baaraam mi tànk in the sun mooy salañ ci jamono ba nag when I go to the beach bu ma demee ci beach bi. At night dañuy wax in the morning in the afternoon in the evening waaye at night ba pare on plus a day on Monday on Tuesday on Wednesday on Thursday Friday on Saturday on Sunday ok kon on ak in ak at mooy plus temps on mooy plus bu dee ci bis bi ci boppam in mooy partie yi nekk ci bis bi yu gën a bari am na nag boo xam ne night bi muy at la ñuy wax ba léegi. At night muy bugg di jotee daal I wash damay raxas my hands samay loxo before dinner njëkk may reer. I read a book with my eyes before bed. I read a book with my eyes before bed. damay liir ab livre wala ab téere te bu ma koy liir li may jëfandikoo mooy samay bët njëkk may dem ci lal bi. I read a book with my eyes before bed. damay liir ab téere jëfandikoo samay bët njëkk may dem ca lal ba maanaam njëkk may tëdd. I read mooy damay liir. I write mooy damay bind. I learn mooy damay jàng wala I study. A book mooy ab téere wala mooy ab livre. I close my eyes and fall asleep ready for another day. I close mooy contraire I open.
I close my eyes damay gëmmu lañ ci jublu fii close na mooy tëj and fall nag mooy daanu lay tekki mais bu ñu ne fall asleep baatu sleep bu fekkee amul mooy nelaw asleep mooy comme nelaw mooy gëmmentu bu doon sleep yi day nekk gëmmentu fall asleep mooy mu ngi mel ni ma daanu nelaw mooy ma gëmmentu rek mooy ma nelaw rek ba léegi ready pare nag ngir lan for another day ngir beneen bis tëdd naa nelaw naa ngir beneen bis loolu mooy li ñu amoon tey mu nekkoon texte boo xamante ni mën nga ko jëfandikoo boole ko ak leçon bi ñu amoon ci li wees woon ci fukki sentence yi nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo saa su nekk di jaajëfal ñi nga xamante def nañu seen pratique macha allah am na ñoo xamante ni bind nañ te loolu dafa baax loolu day tax ñu xam ne exactly leçon yi maanaam ñu ngi koy suivre ñu ngi comprendre ñu ngi lire leçon yi yiñ ci xamul ñu ngi koy laaj en même temps tamit yiñ ci mën a pratique ñu ngi koy def te loolu dafa am solo képp koo xam ne bind nga sa texte bopp rek da ngay gis ne texte boobu nga bind mën nga see jaare mu ubbil la ngay bind lu bari ci lu aju si yow ci loo xamante ni li ngay def si bis bi la bu la neexee da ngay bind ba da nga naan tey damay bind li may def si suba si wala nga ne tey damay bind activités yi may def ci ngoon maanaam ci waxtu yi ma koy def wala nga ne tey damay bind activités yi may def ci guddi gi ci waxtu yi ma koy def ak activités ci boppam verbe yi ñuy jëfandikoo ak yenn vocabulaire yi nga xam ne nga war a am wala nga ne non damay bind activités yi may def ci bu ñu taajee boolu añ wala nga ne non damay bind tey bu may liggéey activités yi ñuy def ñi may liggéey ak samay coworkers yi ak sama boss yenn yi ñuy def activités yu gën a bari yoo xam ne dañ koy répéter ma wax du nekk rek ci waxtu buñ koy def nga jëfandikoo at plus waxtu ba wala ngay jëfandikoo préposition yi ci kaw in on ak out wala nga ne before ak after di ko jëfandikoo loolu dina tax ba doo fàtte baat yooyu te danga koy mën a maîtriser danga koy mën a mémoriser tamit good loolu mooy leçon bi ñu amoon ngeen àndoon ci ak Mr. Ba ci seen YouTube bii di English Class TV thank you so much bye